alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bii, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii nuy waajal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. di ñaan sunu borom mu yeggal leen ci jàmm te jëf juñ ci jëf mu nangul na ko, làqal na ko fu yàq yëgul. bayit bi may ubbee nag muy yaa xaaidan lii duna kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fi safar salli salaatan bi salaamin suyiat wa barakaatin naamiyaatin rufiat ala nabiyillaahi bahjati rijaal wa ziinati nisaai man mahal majaal sayidina muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali. mel ni sëriñ bi bayit boobu yi daf ci wax ak boroom di ko wax ni ko yow mi ma may ci lu dul may jóg di fàggu ji mbaa may tukki nga may ma lu gàcceel ak fàggu gàcceel ay ngànnaay te bu mel ni nit li tax mu daan am li mu daan am lu ci ëpp ñaare benn mu jóg di tukki commerce mbaa mu yor ay ngànnaay xeex ba gañe doo nga mën a am alal ak pouvoir moom nag mu ne yàlla may nga ma alal ak pouvoir ci weeru safar bii ci lu dul may jóg di tukki, ci lu dul may jóg di suuf di wut ay ngànnaay li nit daan sàkku nga xam ne nit ñëpp loolu daanaka xeex yi mos a am ñëpp loolu ko indi muy alal ak pouvoir. li ko daan may mooy nga jóg di fàggu ci wàllu commerce wala nga yor ay ngànnaay di xeex. mun nag yàlla wommatal na ma ñaar yooyu ci lu dul may fàggu ji ci lu dul yor ay ngànnaay di xeex. loolu mooy yaa xaaidan lii duna kasbin wa safar mu ko jëla kasbin wa silaahin fii safar. kon loolu ci wàllu bopp la jëm. mu delluwaat it wane fi mu féeti nit ñi ak li mu yéene ci ñoom ak li mu jàpp ci ñoom. ñaan suñu borom ci biir tukki bi ni bikun sarmadan wajaal masiriya la jawfal fara lil wara misal maharin. muy ñaan suñu borom ni ko nag ma defal ci daraje baati kun abadan sama tukki bii na nga ko def mu mel ni jawfal fara ci mbindee. jawfal fara bu ñu ko waxee dafa am ci jamono yu jëkkee ñett ñu àndul di rabbi, kii jàpp ak lëg, kii jàpp ak kéwél, kee jàpp ak mbaam àll. bañ ñëwee nag mun leen ñoom ñëpp ñu bëgg a ndam ci kaw mun leen kullu saydi fii jaw fi fara li ngeen rëbb lépp mu ngi ci biir sama mbaam àll bi ndax mooy maa leen ëppale foofu. mu mel ni kon dafa jubloo ñaan rek saa bu tukki bi ñëwee na doon lu mel ni jaw fara mooy na doon lu ëmb lépp ci mbindeef yi ñeel mbindeef yëpp. kon mbindeef yëpp la ko ñaan yemalewu ko ci ab taalibeem, yemalewu ko sax ci jullit yi, waaye lil wara ak wara bu ñu ko waxee mooy mboolem doomu aadama. kon foofu la xolam nekk ci digganteem ak nit ñi. waaye nag umpule it nit ak umpuleem mën na koo joo ci mu fekk njariñam mu di ko bañ. loolu day moo tax sëriñ bi bu ñu ko masaan wax ni ko waa barab sàng ñu laa bañ ndax xam bañ ñu ma dañ maa xamut. ndax nit du bañ njariñul bopp waaye umpale mën na koo joo ci mu doxee ak loola doxee nu bañal waaye fekk umpale la moo tax dana wax ndax xam bañuñ ma dañ maa xamut. kon nit ak umpale mën na koo joo ci mu bañ loo xam ne njëriñul boppam képp la. ndax su borom dañu ma xuliqal insaanu da'iifan doomu aadama dama ko bind mu doon ko néew doole doomu aadama day feeñ ci xelum doomu aadama ba li war a xam du ko xam. day feeñ ci xolub boppam ba na muy bëggee ak na muy bañee sax du teg caw yoon. day feeñ it ci yaramu boppam ba atin dara loo ko teg at ay jamono dafa am ñaar ñu doon warante ci dañ doon xëccoo kat du dara ay yaa lekk ndogu lekk lu tax nga lekk ko yaa ma fi jiitu bañ xeexee kenn ki jóg ni ko xaar ma fa léegi mu ñu rey la
diir bi mu ko waxee muy cëpp naan rey xanaa da nga xam li rey man ma war a dund téeméer ak wax rek diir bu gàtt waaje dem sol ab kilo ñëw jël ab paaka bi mu songoo moom diir bu gàtt la ko jam mu tëdd benn cër yëngal tu pour wan leen ne doomu aadama dafa néew doole ci lépp dafa néew doole ci xelam néew doole ci yaramu boppam néew doole ci xolam xolu doomu aadama néew doole gi ñoom siy feeñe mooy ba ci buy bëgg mën naa bëgg mbëggeel goo xam ne day mel ni mbëggeelu weñ ni weñ di bëggee mbaa lëppaa lëpp yi dinaa nga xam ne boo taal làmp rek yi ñëw doole ni ci lépp rek daal dem sëñ Modou Gallo Guèye daan wax ne man de bëggeelu weñ du ma fekk ci dara bëgg mbir ba ne ca lépp ñu seppi la sànni di wax ni weñ de ba muy bëgg soow bi di ca tàbbi ñu di ko seppi sànni jubluwutoon loolu dafa jubluwoon a jariñ waaye dafa xam ne jariñ moo tax bu ñëw rek tàbbi ci ak doole ñu seppi ko sànni mu ne nag bëggeelu weñ du ko fekk dara loolu ma jublu wax ne nag doomu aadama tey dafa néew doole ci xolam ba ci buy bëgg ko bañ sax du ko teg ci aw yoon ñaar li ca mën na ko bëgg bëggeelu bañ mbaa bëggeelu lépp àll bi te ràññee doom lu am solo ci nit ràññee ndax buñ nee sëriñ rek ñu ne sëriñ Tuubaa ñu ne ab sëriñ rek waaw ñu ñëw fekk sëriñu tariyaax boo xamante ni la muy liggéey lépp mooy jël nanga bind xaatim def nanga da nga am nanga ñu ne kooku ab sëriñ ñu fekk njabarkat bi samp ay bital ak xaaw ñu ne ab sëriñ nan lañ ko xam mënoo ko ndax fokk ñu jëm ko xamee fokk ñu xam ne sëriñ kan mooy sëriñ Tuubaa ñu di ko wooyee sëriñ fokk ñu xam ne sëriñu tariyaax ba ñu wooyee ko sëriñ moo fokk ñu xamee njabarkat bi waaye Sénégal fi mu toll nii ba ci bu demoon ci ab njabarkat sax day wax damaa demoon ci ab sëriñ lu tax ñu wooyee njabarkat bi sëriñ jëmmi sëriñ Tuubaa ñu wooyee ko sëriñ loolu lépp mën di bàyyi xel di ko xam nga xam ne lan la mu mel ni jafe-jafe bi sax nekkul ci ràññee diggante njabarkat bi samp ay butéel ak i xaawam ak sëriñ bi waaye li jafe xam ne nag mooy sëriñu tariyaax bi ak jëmm sëriñ bi sëriñu tasawuf sëriñu tariyaax bi da nga ko gis mu sëgg di julli yu bari da nga ko gis muy woor yu bari da nga ko gis muy sikkar yu bari waaye kan lay jàmm jàmmul yàlla boppam lay jàmm bakkanam lay jàmm parce que dafa am projet yu muy làqati bu làqati ko baax na bu làqati ko mu gën kon kooku mel na ni kuy jàmm yàlla muy jàmm bakkan lay jàmm loolu daa ma tax xam ne kiy jaamu yàlla ak kiy jaamu bakkan kon jafe-jafe bi foofu yi la nekkee moom la sëñ bi di misaal ci Masaalikul Jinaan misaal na ci ba ni da nga gis muy kaalaw di nuru tashabbuhan bir ru'asaa saalihiin di nuru nit ñu baax ña nga xamante ni man hammuhum ridal jalili kullahi ñi nga xam ne dara ñorul leen lu dul ngërëmu yàlla waaye ñoom noonu danañ ko def te fekk ñoom ay fiir le yoo xam ne àddina lañ ci loolu ndax mu ne xat baana isbaana jahra annama suyooxu hada zamani julluhum foofu daal ni leer na ne sëriñi jamono yi ñu ci ëpp ay fiir àdduna kon nag di xàmmee lu ci am solo la te it yàlla mooy doxe bi yàlla mooy def ñaar bu jógee jëm ci moom loo bëgg rek mu jàppale la ci fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna bi nga jógee di defar te yàlla képp tax yàlla dafa ne fasanuyassiruhu lil yusra dana la jàpp da lay ubbi ko yàlla dafay jox nit ki liberté da lay jox am xel ba noppi nag bàyyi si liberté ne yoon bu baax waaye nii yoon bu baax bu baax ne waaye yoon woo ci jaar ne mu xàll waaw mooy loolu mooy fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra waaye nag wa amma man baxila wa salla ki nga xam daa jubloo jaar ci aw yoon wu dëgg képp wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra mooy dalaa joxum xel libéré la wet goo jëm nag mu ubbi la ne la ci jàll waaye nag suñu bilaat mas naa wax ne ñaari mbir ngi yoo xam ne lu ci jóg rek la ca des day jóg ànd ak moom niroog moom bay benn ak moom te dul mën a xàmme muy Pastef ak plan kii Pastef ak plan dafa jóg di jàmm yàlla ngir jëm yàlla kee day plan bi mooy li muy def lu mu wér rek ay projet lay laax ci ba am bu fa naa ne yéen ñu ngi xëy di fal ba am lan lañ mu wax ni waaye dañoo bokkul fu ñu jëm nag yow doo leen xam ne waaye ñoo bokkuñ fu ñuy taxawee ndax borom Pastef bi boo amee li mu doon wut day jàll day wéy bu ko amuti day wéy ki doon plan bu amut li muy wut day bu ko amee day bàyyi bu ko amuti day bàyyi yonente bi ni man kaana hammuhu al-aaxira koo xam nag sa itte ëllëg la jamaa Allahu samlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxiba koo xam daal bi nga jógee di jóg sa itte jëpp ëllëg la
yàlla dana la dajale lépp yombalal la ko defit nga doylu mu def ko ci sa xol te àdduna yi dina forcé wuy si la àdduna boo wéralee si diggante sa borom àdduna doo doon moroom moo tax Sëñ Tuubaa dana wax ne àdduna ak jigéen ak ub takk ndeer ñoo yem loo ci dàq doo ko dab loo ci wan ginnaaw doo ko rab waaye loolu la yonte bi wax ne man kaana hammuhul aaxira jamaha llaahu samlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxira nee na saa boo jógee jëm ci yàlla yàlla day def sa doylu bu nekk ci sa xol nga xam ne da ngay doylu adduna yi day fas ñëw waaye nag waman kaana hammuhu dunya bu fekkee ne mu ngi jóg adduna képp la ñor farraxa llaahu amrahu yàlla day tasaare sa mbir lii mu def ko fii lii mu def ko fu ne sa xel nekk fa wa jaxala faqrahu bayna aynayhi sa ñàkk yi ci sa kanam la ko def foo toll di jàq ka tin walam yaatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu tey du tax nga am ci adduna lu dul yàlla bindul adduna jox ko si lépp taxul mu jox la dara teewul dafa am lu yàlla dogal rek loo xamante ne moom nga jox rek nga ñàkk koo jox lépp yi teewul la nga war a nga am moo tax daanaka yonent yëpp day ñëw di jàngal nit ñi yàlla booy fee nag adduna nga teg ko fii du la nga ci war a doon parce que moo lay topp léegi nag sëriñ si may wax ni ki ko xàmmewut lu weesu léegi moom dem na ca ab sëriñ ci misaal sëriñ ba sëriñu triyaal am na ku bëgg a falu doon président mbaa mu bëgg a doon ministère mbaa mu bëgg a doon nangam ñëw di ko ñaan mun leen kaay leen yéen xale yi ma yar ma di leen tarbi jox leen ay lettre ni leen wér di leen ko na ngeen ko wér milliards yoon ma seet leen pour kii fal ka xamul lu dul loolu gis te suuf diggantaan mu jaawale ko loolu jàpp na Sëriñ Tuubaa ko ñaan mi ngi jënd moo tax ma ne ràññee lu am solo waaw nga ràññee sëriñ bi nga xamante ni léegi sëriñ buy làq ci ay projet la ak sëriñu diggantaan bi nga xamante ni li ko ñor lépp mooy ngërëmul yàlla ba ci la muy sëq ak nit ñi lay jariñ fii ci àdduna waaye moom amul ko ñëw ndax li tax xamee bu baax mooy soof yu piir diggantaan dafa ruuse yëkkati taal ay loxo di ñaan yàlla dara yi àdduna si daf ko ruus war daf ci am kers soof yu piir rus naa kàbbar julli ñaar raaka jël kurusam yor di junni nangam ngir àdduna rus na Abul Hasan Ash-Shadili dafa am benn moom dinaan wax moom Abul Hasan ne kullu ismin tastajlibu bihi nafa aw tastadfiu bihi al-aza fa huwa xijaabun baynaka wa bayna rabbika bépp tur yàlla boo yor di ci xëcc ay njariñ baa nga di ci jañ ay lor sax kiiraay la si diggante yàlla yàlla dafa fiir liy bëgg ñaareel nga jox ko si bopp booy fee bokkaale ay qualité yu bari mën ngaa bañ a bokkaale dem jaamu jaay doy waaye ba ci def dara rax ca bëggaale naa nga ci biir loolu lépp xeet bokkaale la ci tasawuf loolu nit tasawuf yi dañ ko moytu am benn taalibe bu ñëw di ko ñaanloo ci dara ci lu jëm ci wàllu adduna daal koy wax bëgg néeg ni ko dee ko fàttali sëñ bi mu di ko fàttali bu benn bi sëñ bi ni ko wax dëgg dem ko rus mu ne ko sëñ ma gis la foo toll boo dem na taal si loolu ñaan mu ne ko loolu ñaanu jàmm yàlla ak ñaanu aaju bokk ñaanu aaju ko gii laa rus a def te yàlla te àdduna képp tax waaw léegi Sëriñ Tuuba moom dafa wax ni tàllal sama loxo ku dul yàlla ginnaaw bu ma ko tàllalee ak manqué lay teg ci maddu yadi li xayri sil jalaali li xayri sil jamaali maddu yadi li xayri sil jamaali lam yakku indi min al kamaali mun loolu dug mat ci man daal di wax yàlla ne ko ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal mbindeef di ma may mbaa malaaka di ma may mbaa jinne di ma may dara waaw boo dégg koo xam ne moom jaawale ba àgg ci jàpp ne di wax ne léegi dox ci géej gi ñu ngi koy réer waaye dara man la ko wax daan dara parce que da ngay jël laafu am tam rek ngay jël ab gàkk rey ko jël dara di bind ci surtout Yunus boo ko defee nangam naa def nga xam ne moom jàpp nañ ko ndox gi julli gi suñu jël ci géej gi mook tariyaax ngay ñuy dem di fab laafu tan pour jomal nit ñi ma ñëw loolu boobu njëmte bu rëy kenn xamul tamit te moom mu wax ni ma ñaan man xuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu jóge ci malaaka mbaa mu jóge ci nit mbaa mu jóge ci jinn rafetal gu mën a doon fu mën a jóge rek sa gàntal moo ma gënal li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati al xijaab
ngir su ma la ñaan gàntal boobu mooy jëmmi ak may ngir dafay far ay waaye nag rafetalu mbindeef nag kiiraay lay doon dox diggante nit ki ak borom moo tax nga gàntal ma moo ma gënal may ku man kooku nga di ko jaawale ba jàpp ne day jël laafam tan pour bind ca surtout yoonu te bindee ko dereti kàkkatar pour mën a dox ci géej gi pour jomal nit loolu lan moo ko war a nekkat Cheikh Abdou Khadre Jilaan baayam dafa faatu muy gën a bu tuuti ñett ñi may tudd ñoom la Sëriñ Tuubaa wax ne ñooy ay sëriñam ci tasawuf bu dee ngir ci fiq ñeent ña la wax ñooy ay kilifaam ci ngir kon moom génnut digal boobu Cheikh Abdou Khadre Jilaan loolu nga dégg tuuti bàyyam faatu bu mu demee ba war a jàngi mu tàggu yaayam ni ko lenn rek laay dégg mu ko mu fexal fen moom ko rek bul fen mukk cel baat boobu la ko yabe muy jox ko fukki dërëm ak ñaar mu def ko ci poosam for ko gànnaay ba ñu demee ba ci yoon bi ñu daje ay agresseur ñu dajale leen ñun ñëpp téye leen ñu génne leen xaalis daal di leen làmb mboolem la ñu yor ñu nangu ko bu des moom muy gone ñu jàpp ñu dara gannaaw bi ñu loo yor mun leen fukk ak ñaar la yor ñu wisi ko gisuñ ko ñu ngeen loo yor fukk ak ñaar ñu ko anam mu génne ko del mi ñu jël ne ko lu tax nga woon ko mun leen sama yaay moo ne woon bul fen ko ñoom foofu leer boobu dugg na leen ba fa lañ doxe tub war na nitu yàlla benn baatam képp mën naa defar nit mbaa benn jëflante danañ def dara lu mel ni lu leen di lor fekk ne njariñ leen ñi moo tax ñu di ko def yooyu nag dama bëgg léegi ñu xàmmee lii ñu umpale ci biir Sénégal ñu xàmmee ko mooy sëriñ tasawuf bi nga xamante ne tàll ay loxo di ñaan yàlla képp def ko rus waxuma ne muy dem di ñaani jénne mbaa mu ñaan ay mara lu rus na ko nga xàmmee ko ak njabarkat bi ak sëriñ tara nga xàmmee ko moom dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukr wa in mana'ta fa riddan wa sama boo ma joxee ma sant boo ma gàntalee it nag ma nangu dogal bi te muñ ko waaye nag bu lépp jàllee it ñu xam nun taalibe yi ne bari na béréb yu ñuy représenté Sëriñ Tuubaa bari na loo xam ne murid li ñuy xool ñu correct ñu ne murid ñu baax lañ ba reconnaître la Sëriñ Tuubaa waaye mën nañu gis ay murid nag ñu ñàkk normal ba tax ñu ni kon ñu jàpp ne kële kon mu normal loolu ñu di ko bàyyi xel ne ay ambassadeur am lañ ci béréb yi ñu maa nekk fexe ba comporté woon noo xamante ni danañ xaymal Sëriñ Tuubaa damay wax jamono bu ne ni adduna lépp ak marchandise yi ñuy jaay ñu yow boo yoree sa yoon ba ko wane da nga koy defal ba mu rafet ba koo gis xaymal ko bu ko xaymee mu tit la gën a néew lu mën a doxante ak mooy du ko bañ ko waaye am noo koy wane dañ koy bañ waxuma ñu koy xam waaye dañ koy bañ te am na ku daan feeñ ci télévision bi di wax ne mën naa faj lépp ak njabar la jàng ba noppi nag ni lépp lu mu xam Sëriñ Saliou ko xamal xam nga ko muy tuuma Sëriñ Saliou ndax ka xamul Sëriñ Saliou la mu nekkoon day jàpp ne ko moo jàngal njabar gi kii yëpp nag ay njumtal yoo xamante ni léegi yaa ngi tooñ sëñ bi te yëgoo ko kon loolu lépp la ma jublu rek mooy ak ràññee ak di tey ndax Afrique suñu borom doon nattoo ñaari mbir danoo nattoo bu dee ci diine taalibe naar yee lañ ñoo fi indi diine ndax diine ji wàcc na ba mat juróomi téeméer at doo ak si fii Sénégal surtout Sénégal sax Sénégal bi gannaaw juróomi téeméer at la fekk kii bi nga xam ñetti xarnu yi yorte bi wax ni mooy xarnu yi gën ci xarnu yi mooy siècle bi mu dund moom ak ba ca topp ak ba ca toppaat ñett yooyu yëpp sax taxul diine ak seegul fii ci noonu bi Sénégal kon ci loxo yi naar yi la jaar ba agsi kon mënuñoo doon lu seen tale léegi nag loo fi gis ñoo ko féet bu dee tasawuf diggantaan bi ñoo ko féet tasawuf foofu boobu nga gis noonu ñu bind ko ci te bind ay boo xam naa nit dama naa léegi ñoo ko féet bu dee tasawuf lii mujjee ñëw muy ñii di saaga tasawuf naan nekkuñu dëgg ñoo ko féet kon nii rek leen taalibe naar la Sëriñ Tuubaa nag moom cité nañ ñi ko ca doyal muy masaayix yi Sayyidina Jilaani wa Saadaliyu maahu Tijaani ñett ñi la wax ñooy sama sëriñ ci tasawuf a'immati fi lfiqhi Maalikul Ali wa Shaafi'i wal Hanafi wal Hanbali kon ñeent ñi la wax la cité ci fiqh ñett ñii la cité ci tasawuf léegi nag ka am sëriñu bu xaama boo xamante ne di koy jàngal lu ñu war a bind ci laafu tan di ko def nanga daa boobu na wax kuy sëriñam waaye ci naar yi képp la jóge lépp ci naar yi la jóge jëlewuñu ko ci indien jëlewuñu ko ci perse ci naar yi la jóge
waaye ne Sëñ Tuubaa cité na moom ñim tànn ci ñoom léegi kon yàlla nattu na lool mooy bu dee ci dina tali bi naan la bu dee ci àdduna tali bi tubaab yi yële jëkk tubaab yi di ñëw lan moo nekkoon Sénégal lu dee ci ëmb rek xool ko ca mag ñee nga xamante ni jànguñ diine jànguñ tool lan mooy seen liggéey ca penc ma dañu nekk di damee mbaa ñuy wure mbaa ñuy yoote ba bëccëg jot ñu dem añi bi ñu dafay del si nekkuñ ci dara leer jëkk tubaab yi ñëwee ceddo ya fi nekkoon danañ jekki ba guddi ñu ñëw ni dëkk bi ku fanaan jàng ñi takk seen waas ñu mën a dem ñu ko mën ñu gurgur leen jàpp xale yi ak jigéen ñi ak jur gi daal doom kon lii moo fi nekkoon jëkk tubaab kon loolu amee ni leen ci ak cant ci côté boobu nga bi ñëwee la dañ ñëw ñëpp ñëmeetuñ li daan def léegi ci fànn boobu kon nag noonu la demee nga xamante ne lépp lu fi ñëw ci lu ñuy fiy jëf muy lu baax muy lu bon muy ay caaxaan muy dëgg ci naar yi lu bàyyi ko Sëñ Tuubaa nag seggal nanu moom fa mu jële ba leeral ko wét muy bu dee ci tasawuf fa mu jële leer na bu dee ci fiq it fa mu jële leer na léegi nag ka ñëw nag jaxase ñoo ñii nga jaxase leen ak ka nga xamante ne daa dem dajeeg kenn rek mu jàng ko kenn xamul di woote ak cëriñ ak façon cëriñ bu mën a woote ku leen jaxas rek yaa ngi def njumte bu mag kon tariixa murit ñetti mbir ñaari mbir ko fonde muy xam-xam ak jëfe al ilmu wal amal xamal boobu muy jëf jooju moom la Sëñ Tuubaa sédd defal ñaari pàcc rek tuddee ko al ubudiyatu wal xidma jaamu yàlla ak liggéey waaye bu ñu nee al ilmu wal amal rek xam ak jëfe rek lépp dugg na ci dina jëpp dugg na ci biir léegi nag détail ci la dugg ba tax mu tuddee lii ibaada ak xidma ñett yi kon ñooy fondé tariixa bi bind yépp nag gën dig-digal boobu ndax ci njëlbéen bi ginnaaw bi fi ma war a seen jógee tuuti rek bañ koy wax ni ko léegi bu mën a ñëw ànd ak Lat Joor defal féete ko fee ca la bindoon xasida ko tàmbalee ca qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taaxu si jawaahir sa tuxni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafatu bi wala surabi gayril ilmi wa din dara ñor ma dul xam-xam ak dina xam-xam ak dina mooy xam ak jafe googu moo xoon léegi mu dellu ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani xam ak jëfe de ñaari gànjar lañ yoo xam ne mas na ci jënd yiwu àdduna ak alaxira delluwaat waxaat geneen xasida ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa kon xam ak jëf jaamu yàlla ak liggéey génn ko kon loolu moo fondé tariixa bi comme dafa tënk rek dafa tënk diine jëpp rek ci ñaari baat yi comme ni Isaa tënkewoon diine jëpp ci wa awsayni bis salaati wa zakaati Isaa dafa tënkoon diine jëpp ci yàlla dafa maa dégg julli ak boo ak asaka julli bi nga ko waxee bépp jaamu yàlla boo dox digg nit ki ak borom dugg na ci ron julli muy jàng sikkar ak lépp ak jul ko lépp képp jaamu yàlla salaatu wa salaat ak zakat ba ci koor dugg na ci ron as-salaatu az-zakaatu bu ko waxee bépp jëflante bi war dox digg nit ki ak moroom dugg na ci ron az-zakaatu kon diine la tënk foofu ci ñaari bañ mooy li sëñ bi tënk nag ab tariixa moom dem ci ibaada ak xidma ab tënk la lu ñëwaat rek ay détails la ci loolu lu ñëwaat rek kon détail la ci loolu lu sëñ bi diglewaat rek am détail la ci diggante jaamu yàlla ak liggéey kon baatu màggal lee am muxaddima la pour ràññee rek laa jublu waaye màggal lan lay tekki sëriñ bi moo tudd tur woo waaye lam ndaxañ ci biir mooy sant ndax dafa woote ni damaa bëgg bis bii saa bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la nga demee ci sant la sama borom ndax lépp lu moom ci laa bëgg kon ak cant bañ koy def nag sëriñ bi suñu soñ bi moo ko daan suñu soñ bi daan nekk li ni boobu ceeb daa jafe loolu nii waaye kër boo demee fekk ceeb yi bari loolu nii ceeb ndaw ñu ne waaw lu xam ñu ne tey tabaski waat la baat tabaski waat comme na la sëñ bi dégg daal ni bu leen ko wooyee tabaski waat ndax loolu bu ngeen ko wooyee day mel ni bitaal buñ société yi leen ko wooyee màggal loolu sëñ Sall wax na ko ngeen dégg
nee na baatu màggal kon sëñ bi ko tudde waaye kon màggal mooy sant ca suuf sant la ba noppi nag tur wi di màggal kon nag kon sant lañ tudd waaye nag kon cant gii ñuy waaj a def muy màggal bu mag yi kon du tabaskiwaat ndax tabaskiwaat kon day mel ni bidaa lay tekki te suusuñu ay bidaa waaye bokkut ak it cant ki américain yi def ñu di ko wax Thanksgiving ñu ngi sant nga xam ne bis boobu danañ ci rey lu mat ay 40 quelques millions ci ay copines te tuuti lañ cee mos la ca ñu toll kon nañ xam ne sant gii du ak tabaskiwaat ba mu mel ni bidaa waaye toppandoo ñu ay américain bi mel ni Thanksgiving gi def mbirum yàlla mu leer moo xamante ni dafa tegu ci ay adilla yu leer ci alxuraan ak sunna loolu nag ci lañ bëgg wax sante ji insha allah waaw muy cant la koo xam ne yàlla na ko digal boo ko defee léegi lañ cay rey ci ay nag ki xar ak gileem ki ganaar danañ ci jëfandiku sarxe ja def ci itaamu taam li suñu borom digal lépp danañ ko mën a feeñal ci bis boobu jokk ci ak bokk kon bokkut ak cantuk américain yi cantuk américain yi nag dëgg la ko sobowoon dëgg mbirum dina la ndax dañoo wax ne bi leen église bi sonatee fii ci Europe bi bañ gàddaay ba dem ba àgg ak coono yañ jànkonteel bañ amee am diir ba lépp ni tekk nag bañ am lu ñuy tuddee lañ jàpp bis ni dañuy sant ko yàlla mi leen doon sant dañoo dem nag ba ñii fa nekk réer nañ ko ba dañ naan léegi lii du mbirum diine suñu yoon nekkul ci diine léegi santuñu yàlla waaye nag yàlla cosaan la yàlla xam ñu ko diine kon sëriñ bi sant lañu digal ak cant nag suñu borom moo ko jëkk digle yonente bi digle ko yonente yi jiitu woon yonente bi yépp it digle woon sant bu dee suñu borom fi mu ko diglee ci alxuraan mooy fazkuruni azkurkum waskuru lii wala takfur bu na ngeen may fàttaliku bu ngeen ma fàttaliku dinaa leen fàttaliku yàlla nag mooy fàttaliku yàlla mooy ngay xool ay ndigalam di ko jéem sa kem kàttan di xool ay tere di ko bàyyi sa kem kàttan na mu lay fàttaliku mooy saa boo ko soxlaa mu wuyu la saa boo ko soxlaa rek ci loo bëgg mu may la ko boo ko soxlaa ci loo ragal mu musal la ci kon loolu mooy fàttaliku yàlla parce que loolu nii askan da ngeen may fàttaliku ci buy neex buy naqar danaa leen fàttaliku li may itam ci jamono bi muy neex bi muy naqar waskuroo lii wala takfurun waskuroo lii mooy na ngeen ma sant mooy nangul ma samay jëf wala takfurun mooy bu leen suul jëf yi bu leen ko suul kufraan mooy suul jëf kon loolu ndigalu suñu borom la sant boobu it mu def ko muy dayob jaamu yàlla muy washkurullah in kuntum iyyaahu ta'buduun bu fekkee moom doo ngeen di jàmm da ngeen ko sant noonu la suñu borom diglee jàmm dellu it wax ni bu ma leen di bind di leen jox ay nopp aku làmmiñ di leen jox ay bët akub xol bëgg ngeen sant maa tax ma di ko def la'allakum tashkuruun noonu la ko wax loolu la wax ni wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an yàlla bi mu leen di génne seen i biir ndey xamu leen dara wa ja'ala lakumu sam'a mu defal leen ay nopp wala absaar ak i bët wala af'idatan ak i xol la'allakum tashkuruun yëpp jublu ci rek ngeen sant yàlla bi mu leen di génnee ci seen biir ndey xamu leen dara moo leen defal ay nopp yu mën a taatan xam-xam defal leen ay bët yu ngeen mën a gisee xam-xam ba tey defal leen xol yu mën a taatan loolu nopp bi di jël bët bi di jël waaye nag la koy taatan xol dama leen ko def nag la'allakum tashkuruun ndax ngeen sant iblis moom képp la suñu borom wax ne mooy suñu noonu benn noonu dañu yàlla jàppaloo muy iblis inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan na ngeen ko jàpp mu yàlla noonu boobu li ko gën a ñor ci doomu aadama mooy sant boo loo xam ne ko sant danaa dox sa diggante ak ñoom ba sant duñu la ko def kon li ko ñoroon iblis lépp ci noonu moo ñu bañ a sant yàlla te loolu mooy falammaa aghwaytanii comme beewloo nga la aqudanna lahum siraatakal mustaqiim dinaa taxaw ci yoon wu jub sa diggante ñoom summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñu la sant noonu la waxee kon loolu la doon fexe moom Iblis dinaa leen jaare ci kanam jaar leen ci gannaaw jaar leen ci ndijoor ak ci càmm ndijoor dañoo wax ne mooy côté jàmm yàlla lu baax nit mën na koy def Iblis jaar fa yàq comme ni nga xamante mën na ko jaar ci côté mooy yàlla loolu mooy waxan aymaanihim wa an shamaa'ilihim
ni ko wala tajidu aksarahum shaakiriin waaye nag loolu li mu waxoon nag dëgër na ca góorgóorlu ca ba suñu borom may na ko ndax may gi mooy yàlla ci boppam saxal na ni ñu néew ci yéen ñooy sant wax na ne huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata qaliilan maa tashkuruun daal nag maa leen sos defal leen ay bët ak i nopp ak i xol waaye nag néew na ngeen sant ko néew kon saxal na la Iblis néewoon danaa ko def yàlla saxal na ne am na mooy néew na lu ngeen di sant wala tajidu aksarahum shaakiriin loo xam yàlla delluwaat ci alxuraan wax ni wa qaliilun min ibaadiya shakuur delluwaat wax ni inna allaha lazuu fadlin ala naasi walaakinna aksara naasi laa yashkuruun kon ñu ëpp ci nit ñi du ñuy sant suñu borom saxal ci alxuraan kon yonent yépp yi daan soññee sant di fàttali nit ñi ndax soññee sant mooy man la xamal ni yàlla man defal naa ko ci misaal bu ma leen ne yàlla defal na la ay bët defal la ay nopp defal la ay loxo defal la nga wér defal la nga amul xel kee def na ko mu dof kee mu def ko mu batt kee mu def ko mu gumba kee mu def ko mu laaj ndax doo sant yàlla yonte nañu leen fàttali nit ñi xew li yàlla defal mu jege leen loolu te di ko fàtte moo tax ku mel ni yonte yàlla Huud dañuy waskuru iz ja'alakum xulafaa min ba'di qawmi Nuuh na ngeen fàttaliku ne yàlla yéen ñi def teg ginnaaw bu nooy jàlle defal leen nanga wa nanga wa nanga ginnaaw bi yonte yàlla Saalih bi ñëwee dañuy waskuru iz ja'alakum xulafaa min ba'di Aad na ngeen xam ne yéen ñi def yàlla wutal ginnaaw bu mu alagee niti Aad kon na ngeen fàttaliku xéwal leen yàlla defal ngir mën koo sant Ibrahim yonte yàlla Ibrahim moom itam dafa ñaan suñu borom yonte yàlla Ibrahim dafa ñaan suñu borom ni ko warzuqhum min as-samaraati la'allahum yashkuruun ne ko na nga leen ñii ma dëkkal fii ci xur wi te amul ab bayukaay amul mbay amul dara maa ngi lay ñaan nga wërsëgale leen ay meññet ndax lee ñu sant la la'allahum yashkuruun bu ko defee nag mu des ñu jàngat baatu ak sukkur sant kooku mooy la ak ban xeet ak nan lay dem man li ma waxoon ci njëlbeen gi muy sant moom benn détail la ci détaillé baatu jaamu yàlla gi tax suñu borom bind mi dee léegi bi mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ibaada boobu la ñuy def ay taxaasil ay baat yu bari bari yoo xam bu ñu leen sant zikar julli woor natt asak ay màgg yépp ne ay détail ci baatu ay boo ko boo diyee boobu moo waxoon mu mel ni maqaama yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin sukru muy sant benn maqaama la benn étape la ci étape la boo xamante ni danga fay jaar jàll ci nag jàll ci nag jàll ci nag waaye ab étape la sant nag ni ko sëriñ Bachir waxee ci Minanul Baaqil jëlee ko ci Imaam Xasaali dafa wax ne sant ci xam-xam lay bàyyi ko ak yëg-yëg ak jëf ilmu ak xaar ak xamal ñett yi ñooy nosu pour cant mën a tax xam-xam bi moo jëkk mooy indi yëg-yëg bi yëg-yëg boobu mooy indi nga mën ko jëf xam-xam mooy lan xam-xam bi mooy xam gi ngay xam ne xéwal sàngam gi yàlla moo la ko def maa ngi dund maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi dox maa ngi wax maa ngi gis te yëpp am ñu ko yàlla xëy nga gëm ni lii ak xéwal la yàlla te yàlla la ko may yëg-yëg boobu mooy xam-xam bi mu dund yëg-yëg bi mu ci ba mu ci dolli muy ginnaaw boo ko xam ne yëg-yëg bu nga war a am mooy mbégte bi ngay am ci loolu la yàlla def mbégte mu xol moom kon ginnaaw boo xam ne yëg-yëg mooy mbégte bi jëf ji nag mooy nga fab xéwal boobu delloo ko ci lu neex yàlla ma la ko jox ndax li wolof di wax ni ku la abal ay bët nga xool fa comme yàlla moo la jox ay bët ni la na ngay damm sa gis ci lu ma neex fexeel ba lu ko naqari nga damm ci gis bi loolu mooy sant yàlla ci ay bët yàlla moo la jox ay nopp ni la dee ci déglu lu ma neex fexeel ba la ko naqari bu ko ci déglu loolu mooy sant yàlla ci ay nopp aw laa mu jox nga war cee leeral lu jëm ci yàlla war cee leeral lu lay jariñ àdduna mbaa mu jariñ nit ñi àdduna alaaxira léegi lu dul loo boo ko jëmewul foofu rek sant ko yàlla sant ko xéwal ko lam ay tànk ay loxo noonu bépp kàttan bépp xam-xam bépp mën-mën rek nga delloo ko ci loo xamante ni dana neex yàlla mooy sant ca xéwal ko yàlla loolu mooy sant kon sant xam la ak yëg ak jëfe ko ci say cër jëfi joo xamante ni day neex ka la defal xéwal gi
moom la sëñ bi wax moom la sëñ bi wax ñetti bay ci wenn bay ci misaal bi daan ne xaqiqatu sukuri la daa man alima shuhuduna min sil jalaali niama moom dëgg-dëgg sant daal mooy seere gi ngay seere ni xéwal gi ci yàlla bàyyi ko waa amalun biha ak jëfe ko nag lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wala fi kulli ma yurdi wa ruknan yustaba nga jëfe ko ci sa saw làmmiñ jëfe ko ci sab cër sa xol jëfe ko ci say cër ci lu neex yàlla nga fab cant gi delloo ko ci neex yàlla loolu mooy nee na mooy dëgg gi sant Ibnu Xayyim dafa wax ne sant ci maqaama yi gën a kawe bokk ndax mooy xaaju ngëm bu ñu nee al iman ñaari xaaj la ñu xaaj nis benn wàll sukru la sabru la muy muñ bi ci des di sant kon boo santee rek genn wàll ngëm moom yóbbu nga tey suñu borom dafa def ñaar lu ci ëpp ab santkat bu ne ab muñkat lay la muñkat boo gis mu mën a muñ la mu amul mën ko muñ lu ci ëpp boo amoon ab santkat lay moo tax mas nañu laaj Sëñ Tuubaa léegi kan moo gën kii sant kii muñ mu ne ñoo ànd foo fekk ab santkat ab muñkat la foo fekk ab muñkat ab santkat la daal ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne inna fi daalika la aayatin li kulli sabbaarin shakuur ñoo ànd ki nga xamante ni bu amut ci fër-fëri fu ne mënu fa teel wax ko fay bu amoon day daw fantu la du sant ñoo ànd Ibnu Xayyim wax ne kon ci maqaama yi gën a kawe la bokk ndax mooy xaaju ngëm ndax ngëm moom bu ñu ko xaaj ñaari xaaj benn buñ la benn bi sant kon sant mooy xaaju ngëm daal di wax ni ci juróomi keno dañ koy tabax première ba ci jëkk mooy nga torox loolu ki la may bokk na ci sant nga mokkal ko nga torox loolu ko ñaareel ba mooy nga bëgg ko moom mi la ko may ñetteel ba mooy nga nangu ci sa xol ni xéwal gi moom moo la ko nga reconnaître nangu gi rek léegi ci sant la ko ñeenteel bi mooy nga di ko ca tagg ci sulaay bi ñëpp di ko tagg ko waa amaa bi nag dara bi faati moom ko defal yaa may nangam sant naa la ci nangam la ci noonu juróomeel bi nag mooy nga def ko ci lu ko neex nga di ko jëfee ci lu ko neex lam la xéwal gam la may nga def ko ci lu ko neex kon juróom bi ko ne yi nee na mooy kenn yi nga xamante ne moom la ñuy samp pour cant gi mën a tax ci kaw wax na it ni ñetti xéwal am xéwal gi dafa am nga xam ni am na xéwal gi danga koo am te yëgoo ko toujours nit a ngi dund ci xéwal goo xam yëgoo ko xéwal gii nag day koy yaakaar te jote ko ci ñetti xéwal yooyu ñoom yàlla nag nee na bu la nammee mottu leen xéwal gi mu la tàmbalee defal dala ko yëgloo ba nga xam ne lii xéwal la nga nangu ko caa sant bu koy fee boo ko ci santee mooy indi nga ci kan moo koy saxal dana ko indi la ci kan yàlla bu nammee dimbali am jaam da koy xamal lim am ci xéwal ndax bari na koy dund ci xéwal te yëg ko bari na ko naan damay xaar ji lu tax muy xaar ji parce que dafa amul nangam dafa am fa des noonu laxati ko te pourtant ni nga junni xéwal yoo xam ne yëg ko di ko yàlla xéwal loolu nag di ko xam ne ci kon Sénégal am na xéwal gu ñuy tudd xuma xam muy jàmm jooju nag jamono bi ñu toll nii dañoo toll ci di ko dëgërëndee di ko yàq parce que pas-pasu jàmm ko ci li gën a mën a indi aw ay ceeb la ko Sëñ Tuubaa ak fi mu toll mooy nga di ko wax ca lu la neex ma léegi moom bu fekkee ni léegi yow ma ko wax dangaa dajee ku mel ni yow lu muy indi lu indi aw ay te loolu lu mat di bàyyi xel la muy jàmm jëm suñu borom defal ñoo xam ko di seet nu ñu koy aare di ko wakar di moytu mu dañ kon bu ñu waxee sant mooy xéwal yu la yàlla defal nga activé ko ci lu neex yàlla nga activé xéwalu dégg xéwalu gis xéwalu xol xéwalu làmmiñ nga activé ko ci lu neex yàlla loolu mooy sant kon li nu sëriñ bi woo muy sant mooy ni mboolem yonente yi woote kon leer na yàlla digal na yonente yépp moom la ñu woote muy fàttali xew yàlla dañ sant yàlla kon leer na lim nu woo mooy di yonente yépp woote woon muy sant yàlla te jëkk mënu koy sant yi moom daf koo jëf ba noppi door koo sant kenn ndax li ngay santaane te defoo ko lu ci ëpp yàq wax lay doon ndax tarbiya boo koy def la nga jëf moom la gone gi mën a jël moom la gën a mën a jël ci li ngay wax moo tax da nga koy jëf booy wax nga doon ko wax am na benn borom xam boo xam dafa am bu ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon
nga waaraate ci lu jëm ci goreel jàmm ndax li ñu am jàmm waaye soni ñëpp dañoo bëggoon nga waaraate ci goreel jàmm ndax léegi ñu goreel mu yeex koo def lool dem lu yàgg dootu ko def bis ba mu dikkee def xutba waaraate ci goreel jàmm ak la ci nag ci ngeneel mbooloo bu bare ba daal ci jaare ba goreel ay jaam ba jaam boobu dox ci gore ñu gore wàll bi ci biir mbooloo mu ñëw sëñ boo la ko waxee léegi dafa yàgg la te defoo ko mu ne ko boobu damaa amatoon jaam moo goreel te bëgg maa wax ne ñu lu ma defut bi ma demee ba amul jaam ba goreel ko laa ko doon digle nga ñoom dañu daan bàyyi xel li ma tàppoo loolu maa la taxaw loolu bala ngaa taxaw di wax dara nga jëf ko ba xam jëf ko ko doo ko wax sëriñ bi foofu la jaar sëriñ bi dafa wax ne waajabtukal yow ma bi sukri ni'am qawlan wa fi'lan anta xayru mun'imi mun yàlla jaakaaru naag yow tey jii ci sant xéwal yi ci wax ak ci jëf ni ko ashkuruka yow bi qalbi wal qalam wa li siwaayati wa jalal ni ko maa ngi lay sant ci sama xol ak ci sama xalima lépp lu baaxuti feneen day jëm fu dul ci man kon Sëñ Tuubaa dafa sant yàlla ci côté yëpp loolu digg ñu sant ko sant nag sant yàlla day lu war rek ci nit ñi ci jamono yëpp nag muy bi nga wéree santal yàlla boo wéree dee da nga war a sant yàlla sag ndaw del sant yàlla sag màggat del sant yàlla boo ñàkkee del sant yàlla boo amee del sant yàlla ndax li tax ñun la boo amee del sant yàlla boo ñàkkee del sant yàlla mooy am gi boo sant yàlla kon mën naa am ñàkk gi boo sant yàlla yàlla mën naa teg lu gën a dis loolu te lu ci ne ma nga mu denc tey moo tax wet yëpp nit daa war a sant yàlla boo libéré doo war a sant yàlla boo bëggee booy tukkee booy toog booy bëggee booy nax booy amul naqar lépp ngay sant yàlla ndax am na benn woykat boo xam ne xad yun'imullahu bil balwa wa in azamat yàlla mën naa def nit ki mu nekk ci balwa ci musiba fekk musiba bu mu xewal lu la muy nuru xewal ndax loolu ni ngi mel tuggib sëñ bi ci géej gi rek tuggib sëñ bi ci géej gi nee na dañu ko daan gis mu nekk ni'ma fii tayyi niqma xewal waaye di nga ko ëmbee couverture mbugal te fekk lépp xewal moom la wax ne xad yun'imullahu bil balwa wa in azamat yàlla mën na laa xéewale te jaare ko ci ay nattu ak lu nattu yi réer ne mën naa am xéewal dafa toll wa yabtalillaahu ba'da naasi bi ni'am am na ñoo xamante ne xéewal la leen defal waaye xéewal boobu fekk am nattu la moo tax yàlla mën na laa defal xéewal fekk xéewal gi nattu la mu andil la luy mel ni am nattu fekk nattu bi xéewal moo tax ñu bëgg julli di sant ci côté yëpp ndax xamul dara am na ku ñëw ci benn borom xam ne di ko jàmbat mu ni ko yow yaa ngi yegg si ñaari bët di xool mu ne ko waaw mu ne ko su ma la joxoon téeméeri junni pour nga ñàkk ñaari bët da nga ci laaj mu ne ko déet mu ne ko ma jox la téeméeri junni pour ñu fukk sa ñaari nopp mu ne ko déet mu ne ko ma jox la téeméeri junni pour nga ñàkk sa ñaari loxo mu ne ko déet mu ne ko ma jox la téeméeri junni pour nga ñàkk sa ñaari tànk mu ne ko déet yow ay téeméeri junni mi nga yor nopp sax di jàmbati ci ko mu ne ko li nga yor nga ay téeméeri junni ba nopp di jàmbati ci ko ndax ginnaaw benn bu ci ne bu ñu la ci fay téeméeri junni doo ko jël léegi yor nga ay téeméeri junni jàpp seen rek naka noonu mu fekk koo xamante ni moom première fois dafa silmax gisul ñaari tànk yeeg ñaari loxo yëpp dañu ko dagg ma ne ko muy sant yàlla maa ngi sant yàlla ma ne ko defe na loo xam ne defulu kenn jàng waaye ni ko yow looy sant yàlla yow problème yëpp dam la ne ko yow gisoo say tànk amoy loxo wala daal maa ngi sant yàlla looy sant mu ne ko li may sant yàlla mooy yàlla defe na ma làmmiñ moo ko mën a sant bàyyi na ma xol bu mën a muñ lii mu ma teg aw yaa xol bu amul ragal yàlla bàyyi ma ak yaram ko mën a muñ lii laa koy sant tam day sikk ak sant am benn bóor waxtu laa jot dafa am benn bóor boo xam ne dafa am ku ñëw yëkkati kaas ndox ni ko kaas bii bu ñu la ko terewoon ne la doo ko naan ne la moom ndox maa ngi nii waaye doo ko naan loo ci man mu ne ko sama genn wàll ngoor naa ko ci man te muy dëgg kaas bu ndox boo amoon ëpp naa li ci biir kaas bu ndox ñu tere la ne doo ko naan bu ñu la ko doon jaayee nga xaaju ko da nga ko jënd waaye nag boo demee ba ndox ma war a génne loo ci man mu ne ko xaaju ma gi des naa ko jënd boo demee ba war a tur ndox mu ne bu ñu la laaj xaaju ma gi da nga ko jënd
kon ndekete mar bëgg naan képp xéwal bu réer ndax boo amul adduna ak li ci biiram ñun la doo fi naan bu ñu la ko doon jaayee nguur gi da nga ko jënd boo amoon adduna ak li ci biiram bëggatul ndox mu laaj sotti bu ñu la ko doon jaayee xaalis nguur gi da nga ko jënd kon nit jamono bu ne mi ngi xéwal yu bari boo ko yëg kon loolu mooy benn xaaj bi ci xaaji sant yi ñi sant yàlla ak ni ñu ko war a sant xaaj ñaari bi mooy sant ñaari waajur yàlla ko digal ci alxuraan yàlla moo digle anuskor lii wali wali dégg maa ngi koy wax naan mbëri làmb yi da ngay dégg naan maa ngi sant yàlla sama ñaari waajur ñu jàpp ne ay taxan yàlla ko wax yàlla ne anuskor lii wali wali dégg na nga ma sant sa ñaari waajur kon sant yàlla wax la jëf la ak nangu ko ci ab xol waaye ni ñuy sant yàlla bala ma ak ñaar waajur nañ la xeeti sant yi des na ko wax des na ko jëf bu ko defee wax ji moom leer na mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith li la yàlla defal nga di ko waxtaane waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeeti cant yu mu jàngale yu bari yu bokkut première daana def lu ko neex boo ko suñu doon defal lu ko neex mu sujjóot ñu di ko ci tujjee sujjóotu sukri li waaye sujjóotu sant di wax ni alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu saalihaat maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ci xéwalam ci la yu baax yépp di mate bu fekkee dara dafa ñëw neexu ko melu waaw ndax yàlla mayut kenn lépp li mu bëgg ndax am na ñu ñëw ci moom jébbalu mu yabal ay juróom-ñaar fukki saxaaba pour ñu jàngale leen alxuraan ñu rey ñëpp juróom-ñaar fukki saxaaba ñu rey leen ñëpp te ñooñu ñëpp moo ko la alxuraan dañu yabal pour ñu jàngal ñu alxuraan ñu rey leen kon loolu musiba waaye nag musiba bu musal ñëw bu dee lu ko neexul day wax ne alhamdulilah ala kulli haal waaw noonu lay sant kon sant des na ko def ci sujjóot di ko def ci julli ndax yonent bi daan julli ba tànk yi neewe ba sonn Aysa ko waaw lu tax ngay sonn coono bu toll nii te yàlla jéggal la li woon jiitoon ci seen bàkkaar li ci mujj lépp yàlla jéggal la mu ne ko afala akuna abdan shakura ndax bi ma yàlla defalee loolu lépp yi duma ko sant boobu ñu xam ne kon julli taxaw di naafila yu bari des na ko def ngir sant yàlla sant des na ko def ci koor yonent bi dafa jógee Màkka ñëw Madina fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura mu laaj lu tax ngeen di koor ñu ne ko bis bi day bu rëy ci noonu ngir yàlla ci la defal Muusaa nangam nangam ci la ko musale ci ab noonu muy Firawna moo tax ñu di ko woor ngir sant yàlla yonent bi ni leen noo leen gën a yaay ci Muusaa ba tax mu di ko woor diggal jullit leen dellu ko ndax ñi gënuñ leen yaay ci Muusaa kon woor ak cant waaye nag woor sant ci rendi dañ ci sant loolu yi nag moo ci gën a mat a jàpp gën a fonk nii ngir sëriñ moom la ñu digal te fi mu toll nii ku ci dajewoon ak ab salaf yi mën la li ngay def bi daal nga jàpp na wax ne te waxut de sant dañ koy def ci rendi ngir sant loolu yëpp dina leer incha allah kon li Abu Abdurahmaan daan wax ni julli sant la woor sant la lépp lu baax looy jëf ngir jëm yàlla la cant day dugg biir kàddu sant te sax li gën a yéem sax mooy lii nu sëñ bi digal mooy rendi ci gën daa bokk ci sant yi gën ci cant boo demee ci Fatawa Ibn Taymiyya daanaka mooy njiitu salaf yi ba muy tafsir fa salli li rabbika wanhar daf koo firee ni lañ ci jublu mooy julli ak rendi rey salxe mooy li gën a rëy ci lu ñu mën a lu ñuy jege lu ñu nit di sàkkoo jege yàlla julli ak rey salxe ci li gën a rëy ci lu ñuy jege yàlla daal dafa mel ni dafa jubloo wax ne ko léegi bi ñu la joxee xéwal gu bari gii dañoo bëgg nga taxaw santeenu ñaari xeeti jaamu yàlla yi muy di julli ak di rey fa salli li rabbika wanhar mu ne daf mel ni da ko jubloo ne ko bi ma la jox xéwal yu mag yi muy indi alkawsar damaa bëgg nga santeenu ñaari xeeti sant yi muy julli ak di rey ngir sante ko xéwal yi ma la jox mu delluwaat moom ca biir tafsir boobu wax ni jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla yaram mooy julli jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla ak alal mooy rey sax
rey sarax mu wax ni yonte bi ndigal loolu ko suñu borom digal def na ko ndax bari na loolu lu mu daan julli di bari loolu lu muy rey di sarax ba ci xajjatul wadaa aj gi mujj aj foofu ci mag rey na ci juróom benn fukki giléem ak ñett ci loxol boppam moom yonte bi lépp mu sax kon rey ngir sarxe dafa bokk ci ak cant ci yi gën sax la bokk loolu lañ sa mbir kon ulama salafi yi sax kon sax xam nañ boo demee ci Ibnul Qayyim dafa am benn téere bu daal tudde ko Tuhfatul Mawlud bi ahkaami mawlud maanaam téere tudd doom mu wax ni rend gi ñuy rendil doom ji am xar maanaam jaamu yàlla ngi ci maanaam sant yàlla ngi ci ak jot sa bopp ak sarxe ak joxe aw ñam ci boo amee mbégte mu rëy ngir feeñale ko ak cant ci li la yàlla defal ba ci tudd ngént xar bi ngay rey ak cant lañ ci gën a jóg ba ci borom xam-xam yu mujj yi ñi may wax ñu ay borom xam-xam salaf yoon lañ ku ñuy wax Muhammad ibn Salih al-Usaymi nit daf ko laaj ni ko léegi gàtt bi ñuy rey tudde ko am hadiyu ci ki def aju xiraan mbaa tamattu ndax dafa war wala ngëneel la mu tontu ne loolu ngëneel la ci buntub sant yàlla la bokk ndax ki def ki aju tamattu ak ki aju xiraan yàlla da leen a boole ñaari jaamu yàlla muy aj ak umra ci benn tukki moo tax ñu war a feeñal cant yàlla loolu ci rey hadiyu moom waaye kii def ifraat ci aj bi nga xam ne aj képp la def kooku du rey kon ba ci hadiyu moom ñuy tudd di ko def ci boo ajee aj gi ñu tudde tamattu mbaa nga def ko ci aj gi ñu tudde xiraan hadiyu moom képp ak cant lañ jël ci li la yàlla boole ñaari xeeti jaamu yàlla ci benn tukki ba tey ba ci moom sax moom Cheikh Ibn Hussein moom dañu ko laaj ne ko léegi wax nit ki bu fekkee doomam dafa admis wala mu raw ci fa mu doon jàng ndax am nga droit dajale say xarit di rey am xar ngir si ko sant yàlla mu ne loolu mën a nekk nit ki bu doomam admis mbaa mu am benn mbégte mag sañ naa dajale ay xaritam ak xarit doom rey ab gàtt joxe aw ñam ngir sant ko yàlla waaw yooyu yëpp nag bu dajee ko kon sëriñ bi li may wax toujours ñu wenn nitu yàlla kuy indi diine ju bees amul waaye dégg aw dégg dañu am bu ko fee déggee woon nag benn say dégg mën a caag mbaa mu ñàkk caag waaye sunna su leer du nat ñoom li ñuy def dañu wax ndax xanaa sëñ bi mënta dem fenn is jumia al xayru fi littiba wa jumia al sharru fi littiba wax na ni yiw lu baax lépp dajal nañ ko ci topp sunna yu bon yëpp ñu dajale ci bidaa ba noppi nag digle loo xam ne bi daal di nekk mënta ne sunna piir la digle waaye nag sant it dafa am lu ciy dimbale nit la ci jëkk mooy nga xam ne xéwal bii yàlla la boo ko yëgee ci sa xol rek loolu bokk na ci liy dimbali ñu war a sant xéwal ñaareel bi mooy bokk na ci liy dimbali ci sant ngay xool ña lay yées te bañ a xool ña lay fekk bu dee alal la xoolal ka nga xam yaa ko ëppale te bañ a xool keneen bu dee ak wér-gu-yaram la gis nga ko xam ne muy wérati bu dee koo xam ne bu dee wàllu xam-xam lu mu mën a doon rek am na ñu la ci yées boo leen di xool rek day mën a sant moo tax bokk na ci liy dimbali ci sant muy xool ña ko yées ci loolee mu bëgg a jàmbate waaye nag jihaad ak seytaan yi nag bu mën a doon rek nga bàyyi xel seytaan di ko fàttali ko di ko bàyyi xel dana tax nga mën a sant ndax ginnaaw moom lam doon xas lépp mooy wala tajidu aktharahum shaakiriin day jar rek di sant sax ngir toroxloo ko nga xamit ne sant mooy liy téye xéwal gii nga xam ne moo la ko mën a téel loolu bokk na ci liy dimbali na ci muy sant yàlla ak di ko ñaan yàlla ndax yonent dafa jàngal moo mu jabal ni ko del wax saa bu mu ci def ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika del ñaan yàlla mu dimbale la ci di ko fàttali ko dimbale la ci di ko sant dimbale del ñaan yàlla mu dimbale la ci jaamu yàlla bu rafet booy bàyyi xel ni xéwal gii su ma ko sant gi moo koy tey su ma ko santut mën naa réer dana la dimbale ci sant gi ndax ak xéwal saa boo ko santut mën ko ñàkk xisab Ibrahima dañ ciy nekk ni Ibrahima de ginnaaw bu mu tegee Ismaïl foofu ci mag dafa ñëw di ko seet si ginnaaw bu Ismaïl takkee soxna ci waajuram ba mu ñëwee fekk fa seen soxna mu ni ko ana sa borom kër mu ne ko dafa génn pour di rëbbi dañu jëfandikoo mu ne ko nu ngeen def mu ne ko fii di ñu ngi bëgg a tee nangam ba mu jàmbatee bàyyi Ibrahima ne ko bu ñëwee nee ko na soppi doxul bunt ba mu ñëwee mu ne ko kenn ñëwu fi mu ne ko ah kay am na góor bu mel nangam ñu ngi lay nuyu laaj na ma wax ko nangam mu ne na nga soppi doxul bunt mu ne ko kooku sama bàyyi dafa joxe ndigal ci naa la fase
daldi ko ci nga xam ne kon la mu santu tax na mu joxe ndigal ci ñu ko ci ba mu ñëwaatee fekk fa keneen ku baax kam takkaat mu laaj ko ni ko léegi noo def mu ne ko ñi ngi sant bu baax ndax ñun ndawal la ñuy lekk di naan soow di naan ndox mu neex naan mu ne ko bu ñëwee nee ko na dëgëral dëxu bunt bi mu ne ko sama papa dafa joxe ndigal ci naan te yëpp dëgër nga xam ne sant toujours dana dëgëral xew bi waaye ñàkk sant yi dana tax xew bi dem yàlla bokk na ci lii dimbali na ci sant yi nga xam ne sant jikkoy suñu borom la jubloo jikko yàlla nag bu fekkee moom nga jubloo jikkoo dana la dimbali ci ngay sant ndax yàlla shakoor la shaakir lahu shaakir wa shakoor suñu borom dafa wax ci alxuraan wa man tatawwa'a xayran fa inna allaha shaakirun alim dafa wax ni képp koo xam ne coobarewu la def lu baax ne yàlla shaakir la alim dellu wax ni wallahu shakur halim delluwaat di wax ni inna allaha gafurun shakur ca sotu sura santu yàlla nag ni muy sant ab jaamam lu ci ëpp ñaare tuuti ngay def su ñoo tooy waaw day julli lu ci ëpp da ngay def tuuti mu fay la lu bari ndax bokk na ci yàlla shakur tuuti ngay def mu fay la lu bari àdduna dinaa dafa am yamukaay te yamukaay bi damuy gudd nit gën ko gàtt te li nga fi jëf nu mu toll mu fay la aljanna joo xam ne xaalis dina fi abadan la kon yàlla shakoor la mooy loo def daf koy fula loolu mooy ak cant naka noonu lu néew danga ko def mu sant la tabal la ci aljanna ndax ni ma waxee ne yonent bi son nee na dafa am ko mar ba fekk ab teen mu jël aw botam tànk ndox naan bu noppi geestu gis ab xaj bi mëq bàq ngir mar mu ne xaj bii di mooy gaar na ko gaar daal di delluwaat takkaat ba luy dugg ci teen bi génnee ndox jox ko xaj mu naan ba mu màndee suñu borom sant jëfam jooju ba tabal ko ci aljanna te naa mos def sax lu baax lu jiitu la waaye yàlla mooy sakoor mooy saakir lépp loo def ci lu tuuti da lay fay lu bari loolu mooy sakoor moom yàlla bokk na ci sant yi di nga yëg ci sa xol ni sant yàlla lii su ma ko santee du ko amal benn njëriñ su ma ko sant du ko wàññi dara nga yëg ko ci sa xol loolu ci cant la bokk wa man shakara fa innamaa yashkuru li nafsihi pour sant bopp lay sant waaye wa man kafara fa inna llaaha ganiyyun kariim moo tax am na benn yonent bu dul Muusaa ni yàlla nu ma lay sante ndax ginnaaw sant li nga ma defal ba ma la cee sant su ma la santee cant boobu ak cant ci war nga sant gi ma la sant képp xéwal mu ne ko xam gi nga xam ni boo ma santee cant gii lii ma la defal ba nga di ma sant cant képp xéwal ko ma war a sant xam gi nga xam loolu képp doon nekk cant waaw yëg nga yëg ni bi ma la defalee xéwal nga sant ko cant googu xéwal ko def doo ci war a santaat rek yëg-yëg boobu rek mu ne ko loolu doy na ak cant kon loolu mooy li aju ci sant sunu borom ak xeet bi ñu koy def muy des na ko def ci sujjóot des na ko def ci julli des na ko def ci koor des na ko def ci rendi sarxe ko ngir jublu ci sant kon ñeenti xeet cant yi doo sax ci sunu su yonent bi sunu cantum ñaareel bi mooy ñaari waajur suñu borom moo ko wax wa wassayna l-insaana bi waalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn daal ne an ushkur lii wa liwaalidayka kon na nga ma sant sa ñaari waajur la sant ñaari waajur nag mooy nga am ci ñoom yërmande fonk lool lu leen di bégloo di moytu lool lu leen di naqaral ba ci seeni xarit sax nga fonkal leen xarit yooyu bu ñuy dund ak bu ñu fi nekkul ba ci bu ñu fi nekkul sax nga dem di toppatoo ji xarit yi ñu amoon loolu ci sant ci jeg topp sa ñaari waajur la ci sant leen ko an su ko di wala dégg di leen ñaanal yàlla ginnaaw boo dee ba gis loolu waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saxiira di leen ñaanal yàlla ci sant seen sant teraanga yi ñu daan defal ci la bokk lépp lu ñu la teg nga muñ ko te xam ni mën naa am tegoon nga leen lu ko gën a diis te muñoon nañ ko ndax doon nga gone ko tuuti booy jooy képp ñuy jàppatu lu ne ñu jàpp ni moo ko dal xëy na moo ko nangam coono yooyu ñu daan sonn nga di ko bàyyi xel loolu bokk na ci sant si ñaari yi ba tey sant si ñaari waajur ak nangoo jëflante ñu jëflante bu rafet dafa am barke bu rëy bu ci nekk
wala fi moom liggéey bu ne dina wax waaye nag barke bi ma jubloo fi dafa am benn turquien boo xamante ni dafa wax ne sama waajur wu jigéen dafa waa màggat wéradi ba noppi liggéeyukaay bi may liggéey déplacé mu war a dem Allemagne war faa liggéey ji mu metti ci man loolu ndax soxna si laa ci xalaat te it toppal naa ko ay bëgg-bëggam ba moom lu mu bëggul sax rus naa wax ni bëggu ko moom soxna si ba ma ko waxee mu woyof ci moom bi ma ko indee Allemagne nee na ni ma koy jëlee di ko guuf di ko teg ci puus bi di génn ak moom di fo di ko yóbbu di ñëwaat ak di ko kopp-koppal am benn tubaab boo xamante ne ñi ngi sësaloo rek fa ma nekkoon fa ma luyee ak këram ñi ngi sësaloo rek ni mu di ma gis ba benn bés mu tàllal ma loo xam ne maa ngi lay jéglu ma tax mu ne ma léegi kii xanaa lu bari la lay fay lu seet la lay fay nee ma ko dërëm fay mun ma loolu mënta nekk nee ma ko sama wajur fay ko dërëm daal ne ko léegi tegaa dugg bu la neex nga ñëw ñu fa waxtaan ni ko déet mu ne ko man damaa retraité liggéey te yow dama yëg ñaata léegi mun bi lee dama benn problème mu toog di waxtaan ak moom xamal ko mbirum diine mi tax muy def lii mu ne ko dama koy dégg waaye xamante ne dara mu jël ay livre jox gannaaw yàlla livre yooyu mu doon liir ci la doxee ba dugg ci diine islam te kon la ko sabab dëgg-dëgg mooy waa ji dafa def li ko suñu borom digal ci ay waajuram ba far kenn dugg te pourtant dugal kenn ci diine islam fexe ba kenn dugg ak noo ko fexe moo gën adduna ak li ci biir la an yahdiya allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam te loolu kon kooku ci barkeb topp ñaari waajuram topp waajuram boobu ci la ko suñu borom defaree barkeb kenn kooku tànn ci diine yonte bi daan wax ne ki fekkee ñaari waajuram ci kaw suuf na def lu ko ki am ngërëmu ñaari waajuram na def lu ko neex du tàbbi safara waaye ki fexe ba ñàkk seen ngërëm na def lu ko neex du tàbbi aljana nga xam ne fexe ba gërëm loo leen lu am solo la waaye fexe ba ñu yóbbaale seen naqar dara jël ko ci moo tax yëpp daa mat di bàyyi xel ak it di bàyyi xel yar gi ñu la yar ci diine te lañ lay yar di sonn ci yow di la ko di la fayal jàngukaay ba ak lépp kat pour yow la du pour ñoom parce que ñoom jeexal nañ ko doon kon yow mi koy jariñoo ëllëg gi si bi yow yaa fi des kon ñoom dañ laa taxawu fàggu la ba nga taxaw loolu lépp di ko bàyyi xel di ko bàyyi xel di leen ñaan di muñ lépp leen teg lu am solo ndax am na ci jamono yoo xam ne wax dafa am koo xam ne daa indi doomam ci Omar ni ko kii def maa dóor mu ne ko doom tul bàyyi subhanallah ba mu tàmbalee yedd mu ne ko déet waaw doom moom damul benn àq bu ko bàyyi wax ko wax am na nag ñeenti àq la ci jëkk mooy na tànn tey ñaareel bi mooy bu juddoo na ko tudd turu rafet na ko tànnal turu rafet ñetteel bu matee jàng na ko jàng ñeenteel bu matee denc na ko dencal ñeenti àq yi daal war na bàyyi bu ne ci doom ji ne ko def ci benn la ci def tànnul sama ndey fu may toll ñu ma ko defee bi ma juddoo tuddee ma tudd ndax mbéréngaan la ma tuddee mbéréngaan dégg nga jàngalu ba tey maa ngi Omar nit baay bi yaa ko jëkk tooñ yow tànnoon daal mu judd tuddee woo ko tudd rafet mu mat a jàng na ko xamul lu dul topp ci ginnaaw nag aw nag la jàngale mu doon bu fi ñëwee wax dara rek waaye ma ne kon nit ki bàyyam jar ni protéger ko fonk ko jàngaloo ko defloo ko ñu ko def parce que bu mu war a am fasuloo ko kooku amee na bàyyi jukkal boo xam ne ko fay jar waaw moo tax lu mat di bàyyi xel kon loolu ci gàttal mooy di aju ci sant ñaari waajur léegi nag nit ñi ci seen jën bopp dafa am cant ko war a yàlla moo ko digal kon nit jullit bu ne dafa war lépp lu la nit defal ci njëkk teraanga nga yëg ko nga yëg ni defal na ko nga sant ko ci loolu day war teef ndax yonent bi dafa wax ne ku dul sant nit ñi doo sant yàlla noonu la ko ku dul sant nit ñi doo sant yàlla fi ñu toll nii képp koo xam ne lu ñu la defal nga ne ëpp naa loolu lu ñu la jox nga xew lu nit mën a def nga jàpp ne def war naa def loolu kooku du sant yàlla nit li war a jàpp diggante nit ñi mooy dara warul leen ci moom lu ñu ko defal lu mu toll rek mu sant leen ci te nag nit ku baax day sant ñu di ko sant waaye nit ku bon day wedd ñu di ko wedd loolu mooy farata am nit ñi nag boo leen di sant loo leen di sant la ci jëkk mooy ki la defal lu baax nga ne ko jërëjëf sant naa bu baax yëg naa ko yëgle ko yëg ko ba mu yëg ñu yëg ko loolu mooy li ci jëkk wan ko sa mbégte ci loolu mën a defal ndax loolu du la wàññi dara lam lay dalay dolli sax doole ci kanam ñaareel bi ngay sant nit ñi mooy teraanga ju leen defal loo mën ci delloo ko nga def ndax yonent bi daan wax ne ku leen defal lu baax na ngeen ko fay bu ngeen amul lu ngeen ko fayee na ngeen ko ñaanal ba yëg ni ba jot ne fay ngeen ko na ngeen ko ñaanal ba jot ne fay ngeen loolu loola fi daan dund di wax ni loxoy kajoor day weesaloo
daa nga gis wala fi daanañ dund aada ju baax te diine sax aada ci diine lay del daanañ def nit dalay yàkkal ginnaaw boo jëfandikoo yàq ba noppi nga jënd soble su bari mbaa nangam ay ndugg defal ko ci bool bu ubaa yëg ko loolu mooy ak sant mooy lu leen defal nga seet noo ko jéem a delloo boo ko mënul nag nga door ko ñaan di ko ñaan ba mu xam ni ba yëg ni ñaan sant nga ko ndax nit kuy def lu baax ku ne te yàlla képp sax mu di ko def waxtu bi ci julli gi waaw ci waxtu noonu waaw dégg nga kuy def ku ne ngir yàlla bëggul ku ko ci sant bëggul it ku ko ci gërëm loolu képp kuy def ngir yàlla doo ko bàyyee xel waaye nag na nga xam ni kay def ngir yàlla boo ko santee mbaa ngërëm mu yëg ko te dina ko neex kon moom sant gi moom yàlla la ko digal dégg te dina ko soññ it nag ci la mu doon def mi def ko am na benn woykat bi ñuy wax Kulsum ibnu Amr dafa wax ne falaw kaana yastaani ani sukri maajidun li izzati mulkin aw uluwi makaani lama amara allahu al ibada bi sukrihi fa qaala shkuru lii ayyuha saqala mu ne bu fekkoon ne kenn dana doylu ngir ak nguuram toll na noo xam ne jërul kenn di ko sant mbaa mu am ci martaba loo xam ne jërul kenn di ko sant kon yàlla du wax du joxe ndigal naa na ngeen ko sant ndax lépp moo ko ëpp li ñëpp moo tax benn woykat bu ñu wax Shawqi daan wax day wax ni ba ci ki lay jàngal qum lil muallimi wa fihi tabjila ki lay jàngal na nga jóg taxaw màggal ko daal ni kaadal muallimu an yakuna rasula ndax ki lay jàngal daanaka am yonent daanaka xaw naa dem bay dund yonent daal ne a alimta aslafa aw ajalla min alladi yabni wa yunsiu anfusan wa xoola ndax ki nga xamante ne day préparé di tabax ay nit tabax ay xel dara gën ko wóore kon kooku wóor ma joo ko jox rek yaayoon na ko kon danañ ci xamee ne kon sant war na suñu diggante yonente yi waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nu ñu koy sante mooy bari looy julli ci moom bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy cant gi ñu koy sant ñu ak it jeex tàkk ci bëgg ko ci sant gi la bokk ak it àttana joxe sa bakkan ngir moom loolu ci sant gi la bokk naka noonu sant Serigne Touba lu wér la ñu ko war a sant ndax li ngay jàpp mooy bu dul toon moom ñoo ko évalué nga mën na mbooloom lu mu mën a ñotoo di làkk ay français yi ñuy làkk sax baaxut te seen làkk boobu fëtt ne ko kon kanu tee fàtte suñu làkk boobu teenoo fàtte suñu diine ndax amee dañu ko ak sant war nañu ko amee nañ ko dëgg la mu yëpp la ñuy sant Serigne Touba dañ ko wax seen làmmiñ fu ñu gis lu bokk ci moom lu ñu mën ci moom dañ ko def cant féetu bi kaw la yàlla na ci suñu borom sax waaw naka noonu sant gi bokk na ci mbëggeel gi ko bëgg ba lu mën ko ci moom man ko ci ak njaboot loolu ci sant la mën ko ci njabootam loolu ci sant la bokk ndax yàlla kat li mu wax ci li mu waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy qul laa as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba lii ma leen jàng soxla mu ci yéen génn pay lu dul ak cofeel ci jegeñaale kon sëñ bi murid yi ñu ngi koy sant ci wax ñu ngi koy sant ci jëf ñu ngi koy sant ci góorgóorlu jàng xest yi lépp rek ñu ngi ciy sant moo tax rek rafet njort gi baax na li ci des lépp nag ay waxtaan la ngir ñu gën a préparer suñu bopp gën a waajal suñu bopp gën a aar suñu bopp ndax mbir mu mag ma ngi ca rek doo xam waaw waaye xew kon ak cant daa war a dox ba ci diggante nit ki ak soxnaam si ñor ci kër gi soxna si bu la taajee nag boo lekk nag nekk neex na bari na loolu sax baax da ciy bëgg lool da nga koy sant soxna si nay sant borom kër bi ndax bu ko defee day mujj mu taay waaye léegi gis naa sëy bu tas la ko tas lépp mooy jigéen ñi de lu ñu def mu xepp ba mujj mu ne kii mun mu ko dégg nag ginnaaw lu ma def mu xepp naa jigéen kon sant dafa am lu muy jariñ ci luy saxal sax ak cofee ci diggante ñaar ñu ànd bul ko xeebul dara yonente bi daan def soxna Aysa dafa xam yonente bi kenn mësu koo taaj aw ñam mu sabote bu ko bëggee day dina lekk bu ko bëggut ni baax waaye baax na waaye sabote aw ñam doo ko def ba ci sa digganteeg sa mbokk sa digganteeg sa baay diggante baay ak doom lu ci ne rek lu ci nit def lu tuut tuut rek na nga ko sant bul jàpp mukk ni ci sama yaay bokk ne
bul jàpp mukk sama bàyyi bopp bul jàpp mukk sama rakki bopp bul jàpp mukk sama magi bopp lu mu def rek sant ko ndax nit ku ne rek kenn nga ci àdduna kenn nit ku ne kenn boppam la fi représenté du ñaar du ñett li la koy xamal mooy la ngay lekk boo lekkoon bii fër sa mbokk nekk yi du ko yëg boo xiifoon bii bëgg a dee sa mbokk nekk yi du yëg ne da nga xiif kon kenn ku ne kenn nga moo tax lu ñu def na ko sant suñu sal yu de daan def nit lu ko defal lu tuuti mu sant ko gërëm ko ba kooka day jàpp ne moom li mu def kenn musu ko fay waaw sant mu doon nag lu bari ay ngëneel ngir sant moom daa bokk jàmm yàlla yi nga xam ne yàlla du ko xaaree ëllëg ca saase la lay daal di indil dara ci meññal fii ci àdduna jëkk àlaxira la in shakartum la azidannakum booy sant mu doon la ci saase ngërëmul yàlla ngi ci sant yàlla wax ni wa in tashkuru yardahu lakum ngërëm yàlla ngi ci ak doole na ngi ci mucc ci mbugalum yàlla yi mi ngi ci maa yaf'alu llaahu bi azaabikum in shakartum wa amantum la yàlla wax payu yàlla yi mi ngi ci ndax suñu borom dafa ne wa sayajzillaahu ash-shaakiriin kon nag ma di ci occasionné di jot li sama cant boo dem gaañ Cheikh Jong muy Sëñ Basis Ba ak ñi ciy jàpp yónnent yi ñu yónnent yónnee yépp weer bu dee maa ngi koy gis ci station damay waxee seen ci bisu sant gi pour sant leen ci di leen wax ni leen lépp maa ngi ciy jot lépp mi ngi agsi daal bi ñu di leen ci sant di leen gërëm di ñaan suñu borom mu dolli leen ko fulal leen ko làq leen ko yàqee waaw loolu occasion la boo xam ne dinaa ko occasion tey pour jot leen sama cant boobu dama yàgg bëgg lool kon maa ngi tëj fukki ndénkaan yoo xam ne Ibnul Xayyim daf ko wax dafa wax ne fukki mbir a ngi yoo xam ne dafa sànk amul njariñ fukki mbir moom laay jeexale waxtaan insha allah ba ci jëkk mooy xam-xam bu ñu jëfewut xam-xam lu mu bari bari boo ko jëfewut li fekk jëfewoo mi ngi mel ni nga doon jàng ba am diplôme ba nga ko liggéeyoo xam nga danga am ne coono dafa sànk léegi boo ci liggéeyoo rek dafa sànk ndax loolu moo tax a jóg kon xam-xam jëf moo ko tax a jóg li fekk jëfewoo ko dafa sànk moo tax sëñ bay jaxte wax ne xam-xam bu deeful jëfeeku sox bu takku leen xam àll boo bañ a bay xam wàcc wecc na ko loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy ga fajti la def loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam te ne xam-xam bu ñu dul jëfe mooy benn ñaareel mooy jëf joante bu set jëf ji bu set ba tey moom lu naax sax ñetteel ba mooy xol bu bëgg yàlla nekkut xol boobu dafa sànku ñeenteel ba mooy yaram woo xamante ni dañ koo neenal ba toppul yàlla yaram bu toppul yàlla dafa sànku dañ ko sànku alal it li fi dépensé woo amul njariñ alal benn nga dépensé ko mu amal la njariñu àdduna mbaa nga def ko ci yoon yàlla mu xaar la fa ëllëg waaye li fekk mi ngi tëdd amul njariñ kon la nga lu sandiko lépp sor lay ragal ak yaakaar lu dul yàlla ragal gu yaakaar bu sànku la ak yaakaar bu sànku fokk nga yaakaar yàlla fokk nga ragal yàlla naka noonu di liggéeyal koo xam ne liggéey ba du la jariñ fii ci àdduna du la jariñ àllaxira ndax benn nga di ko liggéeyal mu weeru dem mu fayal nag mu amal la njariñ mbaa nga di ko liggéeyal yaakaar ci payu yàlla bu ñaar yooyu yëpp amul pertement naka noonu waxtu woo xam ne danga koo sànk ba defoo jëloo am njariñ waxtu des ko sànk am na ñoo xam ne dañoo fanaan ci YouTube bu bët set YouTube manipulé waaye bu ñu xoolee lu mu leen jariñ duñ ci amee benn jariñ duñu benn xam ne jariñ des na ci jariñu sax ci internet dëgg la waaye da ngay cité benn borom xam-xam sàngam nga jël xam-xam sàngam ba nga xam ne boo fa jógee xam ne jëlee ngi ci xam-xam sàngam loolu am na njariñ waaye bu loolu manipulé photo boo gis jël benn loolu sànk ko te waxtu dafa seet ba nit daa war a fexe ba jamono bu ne mu koy def ci lu ko amal njariñu tey mbaa mu koy amal njariñu léegi mbaa muy dabaatal lu ko raw bayit yi may daal bii seen médias dafa wax ne faral dëgg doyloo xarit lii nga am dangay doylu doo doyle lii dégg ko ñi am junni tey ak ñi am tànkeem ku ne ngi tawat te wutu dolli ko te foo seet buur ak yëfam ak ñëngam ma ngay aaju la aaju kenn ñàkku ko te foo fekk kuy wax ni man sant naa dal si gor de ñàkkul lu muy nemmi ko te foo fekk it ab tawatkat du nit te dus gor lu dul sant yow moytu ko muñ ak cant gën lépp loo mënti def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay yàlla gi ñu sopp ko amaanaa nga gis gaay yi ñuy rekk dégg di sooxaale ay lor yu dul teggi ko dañuy dox di nëbboo ko nëbb yi tawal te koo gis ci ñoom mos cagat doy na ko lu dul doy du doy nag te luy doy di doy murit boobu daal tubay doy na ko mu ngi leen di nuyu di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah